abonné leen chaîne Mef7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa yi bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement. mooy ñeenteel ponk bi nee na jullit bu nekk war nga am lampe bu leer. Sëñ Tuubaa nee na mooy ñeenteel bi jullit bu ne war nga am lampe bu leer waa lampe bu leer ndax torche la wala contact booy taal rek si kër tàkk xuy baa sa faari oto ngay taxal rek mu tàkk. Sëñ Tuubaa nee na waxuma lampe boobu de du sondal bu ñuy taal du lampe pétrole du lampe tempête du potofor. Sëñ Tuubaa nee na lampe bu leer dëgg nee na mooy xam-xam booy politique na nga ko xam boo dee mécanicien oto na nga ko xam boo dee menuisier bois na nga ko xam amal xam-xam bi boo dee jàngalekat na nga ko xam na nga am xam-xam bi soo dee journaliste na nga am xam-xam bi su fekkee sëriñ nga boy ñaan na nga am xam-xam bi léegi nag ala sunu émission bi passé day ñëwaat kon xam nga tey jii sëriñ boo xam ni da ngay tariyaax sax métier la ndax da ngay ñaan ñu di la jox waaye tey ut produit bu baax di ko sangoo ak di ko diwoo ba xaw a am teint bu leer ut gisneer ak gën laa yu bari chaque jour boo xëyee sol bu rafet ut ñaari bëkk ne yoo teg ci bunt dégg nga sëñ bi bu ñëwee nga dóor teg ay plan di leen wan ne sëñ bi daa jafee gis sëñ bi daa jafee jot da ngay rang da ngay xaar da ngay nangam sëñ bi daa ami jinne te yooyu yëpp ay dóor la sëñ bi nan wut xam-xam te bu nu yët xam-xam nan ko wut ngir yàlla sunu émission bi passé xam-xam daal Sëñ Tuubaa nee na ku koy wut na yàlla tax xam nga sunu émission tey damaa jàpp ne émission yi ñëw yëpp dina ci am wàll ndax jamono fii mu toll dafa mel ni jamono daal day bëgg a yàqu am na ñu ne wax ne nag loolu kenn waru ko wax ndax jamono yàquwul nit ñee yàqu waaye kon nit ñi waxuma la yàqu waaye ñu ngi bëgg a bon de ñi ci yëpp bokk ndax ki lay ñaanal di jëfandikoo alxuraan ci misaal wala di bind ay xaatim ba noppi di wëlbatiku di sàkku moom ñi muy ñaanal te gis nañ ko mu ngi ci réew mi ñu yóbbu nit ku wéradi te jigéen sëriñ ba koy ñaanal tëdd ak moom yóbbu nit muy jabari jàmbur boroom këram tukki mu ñëw ñu di ko ñu kooko sàkku ko ba am ko kooko mujj wëlbati ko ne ko danaa la weer nit ñëw di ñaan di ab sëriñ ñu war koo jàppe nit ku baax moom mu def boppam nit ku bon ko xam ne damay liggéey dañu may fay te dañ may liggéey dañu may fay wéeru ci dara dul di lekk ndawal di sol lu rafet tey gis nga ci koo xam ne bërki de moo njaay moom moo waxal boppam damay mos ci gone jigéen ñi la xadarallahu wala samaxa yàlla musal fu dëkk bi jëm yow ngay nit ku baax di doomi nit ku baax di wax loola kon yow xale yu ndaw yi nga xam ne dañuy bëgg a màgg toll ni yow baa ñi la féete ndaw di say rak bu ñu xoolee loolu kon ñoom danañu mos di mais sëñ Moustapha loolu est-ce que du andi ni kon ñiy jàng da ngay dem ba naan est-ce que jàng amati na njëriñ est-ce que duñu gëm rek te ragal yàlla rek te bañ ko wér ci ay jàng ak tari. moo tax Sëñ Tuubaa wax ne fal ilmu la bi kasrati riwaaya bal innahu nurun maa diraaya Sëñ Tuubaa nee na xam-xam du bari jàng ay téere xam-xam nee na leerug yàlla la leerug yàlla gi nag moom damaa yaakaar ne moom la yàlla rekki ci xol yi léegi da nga gis ku jàng ba ne ar doon woyu ba bandi te bari na ci réew mi de dafa am nit ku baax commencé wax ab taalibeem ne ko demal wëral ma kéemaan da nga gis ñetti kéemaan ma wax ci benn rek taalibeem ba dem wër ba gis ab xaj for lu mel ni ab kaamil mbindum alxuraan la waaye xaj bi mu ngi fo ci kaamil bi di ko bërëng ci suuf di ko sex di ci yuut taalibe ba dellu ci sëriñ ba ne ko man de gis naa ab dawkat boo xam ne dafa mel ni ku yor ab kaamil di ci fo mu ne ko waaw da ngeen dem ba ca kanam da ngeen gis ku jàng lool ba mokkal alxuraan man ko mu ne cib dënnam waaye su jëfee di jëf-jëfe kalbu falan toll nii asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu tey xel mu sell la ngay tàggoo si Moustapha moom li may tàggoo mooy bég mais est-ce que xam nga ne nit ñi seetaan Mef7 TV kontaan nañ ci yow hélas maa gën a bég ci yow ndax ni nga fexee bay génn lu mel nii ñu di ko waxtaane ci ak dal di ko wan adduna maa ngi ñaan sunu borom ñu gën a abonné gën a partagé ak commentaire yi dafagun dara ay tàmbali la ndax danañ dem tuuti ci kanam ci silkul jawaahiri fii axbaari sarairi bañ jàpp ne Sëñ Tuubaa dafa wax rek ci mbirum diine ak sharia Sëñ Tuubaa wax na ak jamono wax na ak adduna góor gu ndaw Sëñ Tuubaa wax na ak yow
waxambaane Sëñ Tuubaa wax nag yow màggat mu ba jaw di góor ak jigéen Sëñ Tuubaa wax nag yow jongoma yi ak jigéen ñii Sëñ Tuubaa wax nag ñoom dinañ ci ñëw ci kanam insha allahu rabbul alamin jamono daal Sëñ Tuubaa baaxal na ko jagal na ko ku baax sa bopp ku bon nag yaa xam cim TikTok Instagram Facebook YouTube xale ñoo ngi ñëw. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu kon tegal sa baaram foofu bañ dellu siwaat ci Map7 TV insha allah rabbul alamin waaw kon ni ko sëñ Moustapha waxee rek macha allah am na solo trop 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 te yaakaar naa ni ndaw ñi nga xam ne ñoo ngi ci réseaux sociaux yi yaakaar naa ni mosuñu dégg lu mel nii dégg nañu façon waar wu ne waaye ni ko sëñ Moustapha tojee ci bind Sëñ Tuubaa ci ñeent ponk yi nga xam ne lim na ko yaakaar naa ku topp Map7 TV ak xel mu sell njariñ kese nga ciy gis doo ci gis leen luy lor ndax jamono dafa toll foo xam ni fokk nit ñi di xencu lu baax di wëri lu baax di ko seet fu mu nekk ñu jëli ko du ci nag ay yëre yu rëy du ci ay yëre yu sew du ci ay peew du ci ay kii mais ci xol la ak jëfin ak doxin boobu nag ak jëfin boobu nag bu ko ñëpp doxee rek léppay sell kon yàlla nañu yàlla doolee dimbali gi jëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu tànnee jaam ñi muy nekk gën di ko gënal ci lépp loo xam bind na ko mooy jaam ñi kon boog ñu suñu borom considéré bëgg ñu mel nañu delloo noonu suñuy doxin ni nga xam ni sëriñ su baax ji ñoom lañ jébbalu ñu doon suñuy wasila nañu fexee ba fu ñu leen gisee duñu sëgg